GS Production. GS Production. GS Production. moom ren ni ma doon 40 millions ma bañ te du ma ko ñëw moo doon xale yi dina wut fu dëkk ñi ñëw dëggal ko wax naa leen bataay bàyyi leen ko dum guddi xoolal lii yéen du français ak nii ñi ñëw dëggal bopp dëgg baax na rek boo yorul moom doo wax lu nit ñi dégg jamono ba may tukki kër gi amoon naa fi baat waaye léegi ba ma retraité ba léegi nii maa xottu maatu bu jeex lan ñamale waaye baax na samay wax daal du fi dara baax na. GS Production. Diagne xaalis bi xam naa numéro bi nga ma koy dugal. asalaamaaleykum. numéro bi nga ma koy dugalal xaalis bi. waaw dugal ko léegi asalaamaaleykum. kañ la gaañu. sëñ bi loolu moom doy na waar di. waaw baax na maa lay woon léegi nii yoo xanaa boo ñëwee ci suñu jàmm fekk borom kër gi mu wéete la loolu am na ne loolu réagir du ni manga xanaa ku nuyoo nga war a fay. waaye alaaji manga asalaamaaleykum. maaleykum salaam kay. xam naa waxuma loolu de. waxal jàmm nag jàmm la la fexe ba nanga fa wax jàmm nag jàmm la du jàmm. waaw ku dee kun saraxal ku oto mbëkk ku accident yow moom jàmm doo ko wax waxuma loolu de. loo waxat góor gi. loo waxat góor gi loo ci dégg. góor lan góor gi. gis ngaa seetaan télé de góorug ren gi waaw. góorug ren gi est-ce que ñoom jumaay duñ ko annulé nag ndax ñu koy ne. dama xaa dégg si xibaar rek de xam ma nag dëgg la xamul dëgg si xibaar yi nga ko dégg. maa la ko wax sa xibaar yi boobu wala xibaar yi réew. bu góor gi ñëwee nii rek ngeen di def di jaaxal. waaye yow façon ngeen ñëw loo si dégg feeñ na wala feeñu ñu jëm boo xool rek waaye man de gisuguma weer. façon ngeen ñëw laa la wax aw weer loo koy xoole fii façon ngeen ñëw feeñ na wala feeñu loolu laa leen laaj wala li ma la wax de barki démb xaas ba ñu joxee jàkk am nga si moom waaye danoon neex rek. jàkk am nga si wala amul si weer wa. yow gàtt wërsëg nga def nag weer wa. da ngaa gàtt wërsëg yow alaaji mañaay jongo xam nga doomam joxe xaas bu weex tar si jàkk ji alaaji mañaay jong indi ma fi man weeru koor gi laa lay laaj ba xam feeñ na wala feeñu. bu baax a ngoogu nag yàlla na ko yàlla xaar àjjana alaaji mañaay jong social si man social xanaa nag aw weer balaa feeñ aw weer balaa feeñ bidiw day feeñ weer yi feeñ na wala feeñu man loolu ma fi indi gisuma bidiw bay gisu weer góor gi dëgër nga bopp nag. mais catu jumaa ji la weer yi feeñ na wala feeñu. catu jumaa ji laay gis nii xoolal catu jumaa ji laay gis nii aw weer nekku fi lii weer la de lii weer. te de boo naagu dina ma jaaxal man ay waxi koor sax laa wóor ay waxi weer ak waxi koor ak yooyu yëpp lan mooy koor sax laa xamul. yow daa nga wóor. man damaa xam ne koor gi dafa gaaw diggante bi nga génnee si koor ak bi nga duggee si koor benn la. góor gi man waxi weer wi moom fi indi woon waaw lee may seen dafa mel ni weer wi la
xaaral ma dem nag daal di koy waajal. pourtant wax na dëgg de mais weer na waaye man sax ay weer rek ay kii ak yooyu yëpp daanaka sama yónni maa ngi bay ba nawet bi jeex tak ba pare sama gerte gisuma kenn ku ko jënd ay waaye dëkk bi dëgër na jumaay Sonko dimbali leen ñu dëkk boo xam ne da ngay bay ba nawet bi jeex waay gis tamit waxatuma dara ma war a jaay samay gerte xool nu may jaay samay ñebe mu waxi ko ñaatan koor man taluma koor booy bi soof na Production.